ربي بما يسره أذهان خرجا بجاه أفضل من لله خلجا حمدي لرب الكريم لا شريك له وسادري اليوم رمزات حمدا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به سلام أنو إله الذي أما مواهبه لجملة الخلق ما يختار من بدا ناديته جل ومن وكرمني تكريم خير وكل من رحم كريم رحمن رب جميع الخلق رحمة يغني عني شر من قرآنه خدمة المصطفى عن كل مفسدة وتحمي خفايا من جادهم أداء يا مالك الملك يا من جل عن خواري ارحم جميع الورى يا هاديا يا مالك الملك يا من جل عن خواري ارحم جميع الورى يا هاديا يا موت ما خناها والقلب من دار بجاه أبدل من لله خلجا sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaar di jël ziyaaru mbooloo mi yépp di ko teg ci say loxo nga tegal ñu ko ci loxo ku tedd ki nga xam ni moo tax a jóg mbooloo mi yépp jamaatu saalihiin fi xidmatil xadim di mbooloo mi nga xam ni seen yitte yépp liggéeyal sëriñ bi la jaare ko nag ci jëfal sëriñ saaliw ci buntam bu tedd bii di sëriñ Cheikh moom sëriñ saaliw di sunu yaakaar tey ak ëllëg ñu takkatoo ñépp daal di ànd ñëw siyaar si sunu sang bu tedd bi jébbal ko jëf ji nga xam ni ñu ngi ko tàmbalee dajale boobu ak léegi ëpp na at ndax bi ñu ko gëjee siyaar ak léegi ëpp na at ndax le 9 mars 2025 la woon le 10 mars ñu tàmbalee dajale jëf ji ci biir mbooloo mi ñu àndal di mbooloo mu am Pastef ma leen koy seereel mbooloo moo xam ñu nangu lañ bañ luñ ñu dara lépp lu ñu leen woo ci liggéey ñu wuy suñu def ci seen kéem kàttan li ñu mën ak lu ñu mënul yépp ñu def ko ci jëf ji nga xam ni moom lañu jiital tey di ko indi ko teg ci seen loxo ku ci nekk ci ñoom def nga ci li nga mën yépp ñu ngi leen di seereel ni mbooloo mu nangoo nga ni Mbàkke mbooloo mu am Pastef a ngi ni Mbàkke suñu leen di xool seeni kanam kenn dañuy yëg ci ñoom maanaam seenuk nangu ak seenuk am Pastef ci liggéey bi ñu ànde ñoom ndigal buñ koy dégg rek balaa kàddu gi daanu jëfe nañ ko dañ leen woo nag ci yitte ju kawe lañ leen woo maa ngi leen di seereel nii ñii fi teew
ci siyaar bii ñoom ñépp ay borom Pastef lañu Mbàkke ay borom Pastef yu wér lañu ndax mbooloo buy doog a tàmbali saa su ne ñépp ay ñëw waaye buñ doxee ab diir ci la ñuy xam ñan ñoo dëggu ñan ñoo am pas-pas bu dëgër waaye maa ngi lay seereel ni Mbàkke ñii ma àndal nii ñu ànd ak man ci siyaar bii ay borom Pastef yu wér lañu ndax dañ leen woo ci wiilte ñu wuy ci ñi ci yitte ju kawe ci lañ ñu wuy si moo tax mu demee nii mu demee ñu ngi leen koy seereel ca kàddu yi nag mënoon naa bañ a gudd ndax ci cant donc la war a tàmbalee te ci la war a yem ndax kii nga xam ni moo nu dimbali di ñu liggéeyloo de mënuñu ko fay buñ doon jël àdduna ak li ci biiram di ko jox buñ doon sonn guddeeg bëccëg bañ a nelaw di ko sonnal sax du tax ñu dabaatal tawféex gi ñu defal waaw daf ñoo génnee ci lëndëm dugal ñu ci leer ku tedd kii daf ñoo génnee ci lëndëm dugal ñu ci leer te yéen ñépp mën ngeen koo seere mbooloo bi ma àndal yépp mën nañ koo seere kon cant gi ñu koy cant dañ cee lot jëf ji nga xam ni nag ñu ngi ko jiital di ko teg ci loxoom Mbàkke dañoo kersaw mënoon nañoo maanaam dem nañ sax bay bañ a yegsi ndax kersaw ci xeeb gi ñu xeeb jëf gi nga xam ni indi nañ ko waaw waaye Mbàkke bii yoon dafa am lu bees tàq lu ci am ndax jëf ji ab carnet la boo xam ne ku ci nekk ci mbooloo mi kenn ku ci nekk la mu jëf mu ngi bind ci carnet bi ba ca ñi nga xam ni bokkuñu ci mbooloo mi sax barkeelu ci liggéey bi seen tur mi ngi ci carnet bi nga jottaleen ñu ko ku tedd ki ñun nag lenn rek la ñuy sàkku mooy ak yàggam ak wéram moom la ñuy ñaan amul dara lu ñuy fasuñu dara moo nu dàq fas fuuf ku tedd kii moo nu dàq fas bàyyi nañ kook suñu bopp ñun nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér te bàyyi kook suñu bopp amul dara lu ñuy fasuñu dara nañ ñaan ñun ñëpp ne leen Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na wér te yàgg fi lool Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na wér te yàgg fi lool loolu mooy li ñuy fas Mbàkke bu dee ñun nag suñu jëmm yii fasuñu dara moo nu dàq fas moo nu gën a xam suñu bopp li gën ci ñun moo ko xam nan ko bàyyi ak suñu bopp rek sàkkuwuñu dara noonu la mbir mi demee su ko defee nag day mel ni jëf ji nim ñu ci soññee woon siyaar bi weesu képp noonu lañ ko defee mooy jëf joo xam ne dañ koy nëbb te du ànd ak wax ndax moom noonu lay defee te noonu la ñu ko jàngale te yaakaar naa ne ñu ngi koy bëgg a mokkal kon jëf ji mi ngi nii bismillah tënk nañ ko ci leetar boobu lii mooy carnet bi may wax jëf ji kenn tur wu ne ak la nga jëf boo ko totalisé lii nekk ci biir jëf ji ñu bind ko ci lettre bi mu ngi nii détail baa ngi nii Mbàkke ku nekk ci yéen la nga jëf maa ngi ko bind fii ci carnet bi sëriñ bi dina ci teg bët lii ak xasida ak barkeelu la buñ ci boole lii ab kaamil la moom it buñ ci boole ab kaamil moo tudd kii bàyyi kaamil buñ ci boole su ko defee nag jëf ji moom moo nekk nii waaw dañ koy baaxantal ndax day mel ni defu gi boobu ak léegi gu mel nii lañuy indi bëgg nañ nag ngeen ñaanal su beneenee mu gën a ëpp lii foofu incha allah lii itam ci kaanu waaw bismillah nañ teg yëpp nii rek lii tamit day mel ni benn mbokk taalibe moo ko joxe ab siyaar la bu ànd ak xasida bu ne ci biir nee naa tey sirul asir moo ci nekk moom it ci jëf ji la bokk kon Mbàkke mi ngi noonu Mbàkke jëwriñ yi nag ñi ngi fi waa Njaareem ma ngi fi waa Sibi Xotaan na ngi fi waa Pikine waa Parcelles waa Guédiawaye Parcelles kenn Ndakaaru kenn desul ak Jaxaay waaw ñu ngi fi
waa Sébikotane waa Njaareem waa Tiwaawan waa Bambey waa Jobaas waa Thiès waa Ndar ñëpp buñ fàttewuñ kenn Masaalikul Jinaan ñoom ñi ngi fi noonu la demee ñoo ni ji jëwriñ ñi nekk nangu lool nag Mbàkke nangu lool ak waa Mbuur waaw Mbuur bàyyi baaba fay mi ngi noonu toog kon Mbàkke mi ngi noonu kàddu yi mënta waaw ak waa Touba Mbàkke ku ñu fàtte rek waxal sa bopp ku ñu fàttewu ma kenn waaw kay noonu la demee kon mi ngi noonu Mbàkke loolooy kàddu yi ci cant lay tàmbalee ci cant lay yem sunu càkku téef lenn képp la mooy sëriñ bi yàgg fi téwér ndax mooy sunu njariñ tey ak ëllëg ñun moom fasuñu dara moom moonu dàqa fas moonu gën a xam sunu bopp bàyyi nañ ko sunu bopp loolu mooy wax ci jërëjëf Mbàkke alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saaliwu yàlla na ko sunu borom yàggal lool te gën koo yokk ak wér gën koo yokk ak man liggéey bii muy liggéeyal sëriñ Touba yàlla na ko sunu borom defal ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom ci darajey waajuram wu tedd wa Cheikh Saalih radiyallahu anhu sëriñ Gile Touré ak mbooloo mi nga àndal sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax di leen jottali ak cantam sëriñ bi nag gis na leen gis ngeen ko dafa wax sëriñ Abo mi ak sëriñ maam Saalihu ak njaboot gi fi fekk ni nañ ñëw dalal leen ci seen kër ndax sëñ Gile Touré mii mënoon la leen a dalal mënoon leen a yewi ndax ci moom la bokk kon nag fii njabootam gi teew mel na ni moom moo fi teew te amoon ni yéene yi tey ngeen gise ak moom ba bi ngeen agsee sax yéene jàngi fi waaye nag ñi ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax suñu borom gën koo dolli ak man gën koo dolli ak wér ñu yàgg ci ginnaawam yàgg koo liggéeyal sa liggéey bi yegsi na ndax Serigne Touba boo koy liggéeyal mu wan la fi ngay jaar dalaa bëgg a dimbali ndax bu ngeen seetloo na ngeen doon doxe ca njëlbeen ak nii ngeen di doxe am nag wuute waaye nag bëgg gu leen sëñ bi bëgg a dimbali moo tax mu teg leen ci yoon wi gën yéen itam alhamdulilahi rabbil alamin ngeen neex a teg ci yoon wi ndax yéen a ngi déglu sëriñ bi fu mu leen jaarloo ngeen jaar fa loola nag mooy seen njariñ ndax toppi ndigal ak moytuy tere mooy jariñ ab murit te yéen a ngi ci loolu mboolem liggéey bu sëriñ bi nekk ku ñëw fekk leen ci ngeen boole ko dajale seenu ñaq di ko andil kon nag loolu yàlla na ngeen ca daje la sëñ Touba digge woon ci ku ko liggéeyal mooy wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara kon yàlla na leen yàlla musal ci barkeb sëriñ bi te jéggal leen seeni bakkaar xadamani nag mooy saa bu sëñ bi wootee nga jóg aw saara nag mooy fu mu nekk nga fekk ko fa kon tey jii fekk ngeen ko taysirul asir kon yàlla na suñu borom defal leen lépp ak jàppandal suñu borom mi nga xam ne mooy mu yassiru ko lansir yàlla na leen defal ak taysirul asir ci daraja barab bi ngeen ko fekk sëriñ bi sant na leen bu baax gërëm na leen bu baax seen taxawaay bi rafet na lool li tax itam mu digal leen jëf ji ngeen sellal ko mooy jëf dafa metti kon nag bu ko ab jullit di def ab murid di ko def ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee rek la ko war a defee te sëñ bi da leen a bëgg a jariñ Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne fa jullu ma baana lahum minhu fala yuksar nafuhu xadan is yu talaa jëf yi ëpp yuñ feeñal ñooy gën a néewi njariñ ëllëg loolu moo tax mu nëbbaloo leen jëf ci ngir bëgg leen a jariñ kon na ngeen xam ni seen jëf ji addiye la joo xam ne nangu nañu ko ndax lu jiitu yoon wi ñëw ngeen fi yoon woo xam ne
bis ba ngeen jébbalee addiya ji man mii seede laa ca woon ndax sëñ bi dama ko joxoon ni daa dem jënd lépp café indi ko ñu yóbbu ko ci daara yi ku mën a am nag boo jëfee sëriñ bi defal la ko ci liggéeyub sëriñ Touba bi war ngaa sant yàlla ndax du ko jóg sa jëf dugg fi kon yéen sëñ bi nangul na leen alhamdulilahi rabbil alamin waaw na ngeen ko gën a ñaanal bu baax sunu boroom gën koo yàggal bu baax ñu gën a ànd ak moom ndax moom fu mu nekk sëriñ Saalihu rek moom la fa nekk fi ngeen ko fekk gis ngeen Xelkom ni ko sëriñ bi bàyyi woon ak ni ngeen ko fekke tey jii lépp yokk na te lépp ci loxoom la desul ginnaaw benn yoon ci kër sëriñ Touba te loolu kon bépp taalibe bu ko ànd ak moom mu nangul la war ngaa sant yàlla kon yàlla na ànd bi gën a yàgg mel na ni nag mi ngi ci seen biir te jëf jitam agsi na ci loxoom ndax sëriñ Saalih am nay jamono mu doon séddaleelu ay xaru tabaski joxoon ma fanweeri xar ni ma naa ko joxal sëñ Murtala xaadim rasul ma fekk ko ci mbaaram mu mag moom yi ni ko sëñ bi damay yónni ay xar mu ni ma nañ ko indi ma gis ba mu yàgg mu ni ma toogal daal ni ma yàlla gis na ko waaw bëtub suñ borom boobu nag moo gën a kawe lépp sëriñ bi gis na ndaw gis na mag gis na góor gis na jigéen xam na ni fa ngeen jógee coono bi ngeen daj bu ñëwoon ngeen agsi jàkkaarloo ak moom mu toog ngeen toog day mel ni ci saaxir loolu moo leen dàqal waaye nag xol bi moo gën a diis loolu te seen xol yëpp a ngi jàkkaarloo moom waaw kon sëñ Touba gis na seen jëf kon yàlla na ko boole ca jëf yéen nangu kàddu gi nag kàddoom moom genn kàddu mënu koo wutu ndax xaybatu gi yàlla def ci moom ak ragal yàlla gi yàlla def ci moom moo tax bu waxee benn baat rek day wecc junniy baat waaye nag dañuy jottali ab yónneenam rek mu teg ko ci njabootam gii ngir ñu ñëw jàkkaarloo ak yéen bu ñu jàkkaarloo ak yéen nag mel na ni sëñ bi jàkkaarloo na ak yéen kon seen jëf yi rafet na lool sëñ bi gis na lépp te itam sëñ Touba ki mu digoon ak texe mooy murit ba nga xam ne dëppale na ab yëngoom ci sëriñ bi liggéey ak bëgg ak joxe àddiya Touba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati kenn werante wut ni ñett yooyu moom matali ngeen sart yi ba mat sëkk waaw ndax nag liggéeyu sëriñ bi kenn jiituwu leen ci bëgg sëriñ bi tam kenn werante wu ko ci yéen seen hadiya yi itam mi ngi nii ngeen saa bu ngeen ñëwee dajale indi bu ngeen delloo nekkaat ci kon nag yàlla na sëriñ Tuubaa nangu lépp te ngeen ànd ko sëriñ bi ba fépp fu mu am yéene yeggale leen fa ngeen yegg fa ci jàmm mi ngi leen di ñaanal itam jëpp aajo joo xam ne nit andi na ko fi yàlla na ko suñu borom faj njaboot gi tam yàlla na ko yàlla barkeel soxna yi nga xam ne amaguñu kilifa tam yàlla na leen ko yàlla jox leen ay borom kër yu leen attan te man leen a yor njaboot gi ñëpp suñu borom defal leen tawfiq defal leen xéwal ngeen yàgg ko fee fekk barab bii nag barabu nangu ñaan la ndax Sëñ Tuubaa rek moom la ñu fiy liggéeyal ndax fi la ñuy defaree doomu aadama yi barab bu ñuy defaroo nag ku fa ñëw ku ne war a raxas sa xol ba mu set taataan say loxo kon rek kàddu gi moom yow li nga jot a feeñal ci sa yéene doy na sëkk waaye nag lii ñu nu jottali loo mooy santuk sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi ku jëf ku ne nag des na la wax jërëjëf kon jërë ngeen jëf da ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci bëgguk sëriñ bi mooy jaamu yàlla ak liggéey xam na ni yéene nga ci waaye nag suñ borom daa santaane ñu koy soññee te kàdduk sëriñ bi fu mu jógee des na fa fàttaliwaat loolu ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin suñ borom moo santaane jullit bi ñu di ko fàttali kon la leen sëriñ bi dénkoon moom la leen di dénk mooy jaamu yàlla teg ko ci sunna ak njàngalem sëriñ Touba ak liggéeyal sëriñ bi seen kem kattan loolee de bu ngeen ci nekkee saa bu ngeen gestoo gis sëriñ bi seen wet kon yàlla leen yàlla taxaw te sàmm leen aar leen bépp jéego bu ngeen jógee nag fayee ngeen jógee ba agsi fii yàlla na ngeen ci dajeek tawféex sëriñ Touba ak ndimbalam barkeb sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké barkeb sëriñ Saliou mi nga xam ni moom lay liggéeyal yàlla na suñu borom nangu seen jëf yëpp te dëppale ko ak jëf ya sëriñ Saliou taxoon mu san ci barab bii mooy yeggale jaam ñi ci yàlla kon yàlla na leen ci yàlla taas ci barke boobee suñu borom nangu lépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant kaddu gi nag mooy kaddu sang si yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal sëriñ bi muy sëriñ Abo mii ak sëriñ Maam Salih
waaye nag li ma leen wax jàppale na sëñ baa ngi seen biir nag yàlla na suñu borom nangu lépp. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. la ilaha illallah. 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 Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh werte yàgg fii.
yàlla buur ñoo ngi ñaan sëriñ Cheikh wérte yàgg fii yàlla buur ñoo ngi ñaan sëriñ Cheikh wérte yàgg fii yàlla buur ñoo ngi ñaan sëriñ Cheikh wérte yàgg fii amin yàlla buur ñoo ngi ñaan sëriñ Cheikh wérte yàgg fii amin amin na ñëpp maase nangu ñaan na ñëpp maase nangu ñaan amin amin Mbàkke amin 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 Mbàkke amin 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 Mbàkke amin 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 وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق